ko tuddee jataayu nanite yi puisque fii quelque part dama ne kuy suivre sunu chronique bi xëy na yu bëri ci Sénégal du la réer surtout en matière de politique nga xamante ne ni dinañu def recherche yi ko jar gëstu de sorte que ñi ñuy waxtaanal suñu dégloo dinañu xam mbootu politique u Sénégal dinañu comprendre loo xamante ni acteurs politiques yi duñu leen ko wax ñu ngi noonu mu di lu am solo comme ni mu leen ko waxee di ay recherche yoo xamante ne daf koy def pour bu toogee rek lépp lu mu mën a teg seen loxo ngeen mën cee duut seen baaraam mu di lu am solo Mame Birame nag tey choisir sujet bi intitulé ko ni que les manœuvres machiavéliques de Macky donc titre bi nag déjà mën na wax lu bëri ku ne xam na ni nag jamono ji Mame Birame Sénégal dafa xaw a taggatémbe mu mel ni dañu nekk ci guuta am ay pexe yu bëri yu nga xamante ni nag régime bi nemmeeku nañ ko ci jamono ji mais d'abord nga wax ñu lan moo tax nga choisir sujet bi ak lan nga ko déggee. waaw mun nañu wax ne réew mi pëccëxoo na te jàpp naa ni sax quelque part bu nekkul woon arrestation maître Ngagne Demba Touré bi xëy na dina am point yoo xamante ne nii dina am ay jafe-jafe pour nit ñi comprendre ma réellement depuis un certain temps yàgg na sax bañ koy wax depuis daanaka bi ñu tàmbalee def live bi laa ne Macky Sall daanaka du poser ab acte gratuitement lépp loo xamante ne nii def na ko rek am na lu muy séntu ci ginnaaw bi nga xamante ni nag dem na ba def loo xamante ni benn président defu ko mu permettre ma sax ma revenir un peu ci lettre bi nga xamante ni wala boog communiqué bi nga xamante ni Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade defoon nañ ko mu nekk un retour en arrière boo xamante ni la dernière fois ci sunu live bi dama si waroon a ñëw mais ak mode fast track bi ñu ko defee woon ngeen comprendre leen moo ko waral conférence de presse bi et tout ça ci cadre sunu front boobu ñu taxawal moo taxoon jotu moo ci woon a yegsi mais c'est pour li ma ci bëgg a wax très rapidement te loolu sax dañuy permettre quelque part ñu am une transition bu ñu yóbbu ci actualité bi pour mën a expliquer li nga xamante ni moom laa bëgg a wax réellement ci titre bi xam nga Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade dañoo am une particularité particularité boobu mooy que ñoom ñaar ñëpp dañoo jox pouvoir bi à un opposant Abdou Diouf dafa yor pouvoir bi pendant des années et des années bi nga xamante ni alternance am na ñu ne sénégalais yi dem nañu dans les urnes souverainement voté nañu pour Abdoulaye Wade xaarul sax ay prolongation automatiquement dafa woo Abdoulaye Wade pour féliciter ko Abdoulaye Wade nekkoon opposant bu gën a farouche opposé wu pendant 26 ans maanaam avant même Abdou Diouf di nekk au pouvoir mais moom mu jàpp ne gaa am na ñoo xamante ni wër nañu ko te bëgguñu mu def lu muy waaj a def mais mu jàpp ne comme que sénégalais yi dem nañu voté te tey jii ni résultat yi permettre na ko mu xam ne Abdoulaye Wade moo gagné du déglu ñooñu ko doon wax ne forcel dafa woo Abdoulaye Wade félicité ko ab ñu gis passation de service boo xamante ni bett na sénégalais yu bëri parce que effectivement Abdoulaye Wade bi nga xamante ne nii fal nañu ko Abdou Diouf woo ko félicité ko ci saa si dafa wax Abdou Diouf mu continuer di ko doxal ay mission yoo xamante ni normalement cëru président bu ñu doog a fal la woon donc Abdoulaye Wade moomu 12 ans plus tard mu jox pouvoir bi ku ñu ne opposant am la ku ñu ne opposant am la donc c'est xaw ma nag ndax li ngeen may yéen nag may dégg bu baax ou pas soi-disant opposant ñu ne ko ñu ne ku ñu ne opposant am la jox le pouvoir te moom tamit daanaka ci circonstances yi Abdou Diouf joxe woon ko pouvoir bi ci circonstances yooyu la ko joxe parce que gis nañu entre les deux tours ku mel ne Serigne Mbacké Ndiaye di wax comme quoi que ne Abdoulaye Wade est-ce que du forcer sax premier tour bi dinaan gagné na ko maanaam bëgg a dëpp résultat yi Abdou Diouf Abdoulaye Wade def comme na Abdou Diouf defoon bañ a déglu ñi nga xamante ne dañ ko doon wax waxu forcé jël le pouvoir jox ko koo xamante ne nii moom dañ ko considérer comme opposant léegi nag ñoom ñaari président yooyu nañu comprendre ne li ñu def ba mu créer leen ba mu constituer ab particularité
nañu comprendre ne loolu rek la Macky Sall di bañ. loolu lay bañ. bañul leneen lu dul loolu. joxe pouvoir bi à un opposant. jox pouvoir bi à quelqu'un boo xam ne dañ naan opposant. oui. jox pouvoir bi à son opposant ci loolu la Macky Sall def tey nag dama bëggoon bu ñuy def analyse par rapport ak décision bi nga xamante ne nii conseil constitutionnel jël na ko ak réaction bi nga xamante ne ni pouvoir bi def na ko ak débat yi nga xamante ne nii depuis un certain temps ñu ngi koy soulever comme quoi que ne dañu nekk ci dialogue wala dañu jëm ci dialogue donc yooyu yëpp ma bëgg quelque part ñu def ko benn analyse bu pragmatique maanaam émission bi passé expliqué woon nañu lan moo tax Macky Sall annulé élection yi Karim Wade jàllul Bassirou Diomaye Faye jàll na maanaam 20 candidats yi conseil constitutionnel proposé yooyu la Macky Sall bëggul moo waral mu dem ba te démb maa ngi koy wax ci keppaar gi mu dem ba salfaañe constitution bi maanaam président de la république jël ab décret conseil constitutionnel ne décret boobu président jël amul aucune base légale annulé ko maanaam ñu ne ki nga xamante ni mooy le gardien de la constitution ki nga xamante ni dafa waat serment bi mënoon naa ko répéter sax mais mu waat que dina respecter constitution yi bi dina respecter loi yi dina fexe tamit ñu respecter les lois kooku nga xamante ni dafa waat jël responsabilité bu mag boobu kooku la conseil constitutionnel wax ne ce décret bii nga jël c'est illégal maanaam teguloo ko ci yoon te li gën a tee garaaw mooy ko conseil Macky Sall ba muy jël son décret maanaam daf ko teg ci ab proposition de loi maanaam ñu ne député yi ba sàngam dinañu examiner ab projet de loi Macky Sall ne ci projet de loi boobu député yi war a examiner ci laa sukkandiku pour def décret bii may def maanaam Macky Sall mën nañoo wax ne dafa jël suñu institution yi jaxase ko te maa ngi koy également souligner démb c'est comme si dafa jël maanaam pouvoiru assemblée nationale mu multiplier ko par 0 li tax ma wax loolu mooy que yow boo nee da ngay jël ab décret pour ne annuler nga élection yi ñu ne la fan nga ko teg nga ne ci ab proposition de loi maanaam loo xamante ne nii dafa war a jaar assemblée nationale ñu voté ko kon yow yaa ngi présumé ne assemblée nationale proposition de loi boobu fay dem dinañu ko voté ba mu mujj nekk ab loi. dinañ ci am majorité. te moo tax li gën a tee garaaw moom ci ab proposition de loi la sukkandiku pour signer ab décret mais proposition boobu loi ba ca boppam maanaam ba mu jógee ci stade de proposition mujj nekk ab loi parce que député yi voté nañu ko. loi boobu ñu voté ba pare le conseil constitutionnel wax ne c'est contraire à la constitution. D'accord. léegi nag ñu bëri dañu jàpp ne bi conseil constitutionnel waxee Macky Sall ànd na ci lu mu wax noonu la ko expliquer. nee na je prends acte. mu ne il prend acte. te comme ni ko conseil constitutionnel waxee dina jël ses dispositions pour organiser ay élections dans les meilleurs délais. coowal meilleur délai. coow loolu du am coow sax naam ci yeneen plateau mais fii moom dañu bëgg niveau bi élevé quoi duñ débat ci loolu meilleur délai ñëpp xam nañu ne en tout cas mais je sais que loolu kiiwul mais ñoom dañ ci langaamu comme ñoom moom lu wàcc rek waaw xam nga dañu ne un noyé s'accroche à tout oui même bu nekkee bantu bale nga seen di nga yaakaar ne boo si jafandoo doo suux mais li nga xamante ne ni moo gën a am solo mooy que Macky Sall salfaañee na constitution Sénégal pour wax ne constitution bi comment dire pour wax ne élection bi annulé na ko conseil constitutionnel revenir annuler son décret mu ne ànd na ci ne
comme ni ko conseil constitutionnel waxee dina organiser élection yi mais man dama jàpp ne loolu du réponse su Macky Sall par rapport ak li conseil constitutionnel wax. man loolu laa jàpp. ñu waroon doon réponse bi nga xamante ni Macky Sall joxe na ko pour man nekkul lu mu wax mooy nu état wu Sénégal di jëfee depuis quelques jours. maanaam des journées de prison porte ouverte pour man loolu mooy tontu bi nga xamante ni Macky Sall tontu na ko waa conseil constitutionnel. d'accord te prison porte ouverte ci sama dégg-dégg mooy on s'en fout de la justice. li tax ma ne on s'en fout de la justice. mooy que dañu toog Sénégal ñu am ay nit ñu bëri ñu jàpp ñu teg sur la table ay forces spéciales ay forces occultes commando ay terroristes ay rebelles ñu dem sax ba procureur de la République nañu am na loolu bi waa Yewwi Askan Wi defee seen manifestation le 8 juin 2022 ñu pare teg ci ñaari fan xaw ma ñetti fan procureur bi nekk tey cour d'appel def conférence de presse ne jàpp nañ Ousmane Kabiline Diatta te am na 30 yeneen rebelles yoo xamante ni réer nañu biir Dakar. waaw maanaam ñu créer benn psychose dans la tête des Sénégalais pour mën tout simplement am prétexte yu ñu aayee manifestation wu Yewwi Askan Wi tey jii nii ñu ñëwaat ñu ne ña nga xamante ni jàppoon nañu leen maanaam police moo leen arrêté wala gendarmerie ak ku mu munti doon arrêté nañu leen ñu ne comment dire jaar nañu 2e cabinet wala xaw ma 8e cabinet placé nañu leen mandat de dépôt léegi ñooñu nga xamante ni dañoo jël yu 10 a 10 teg ko seen kaw nit ñi di xaar à ce que ñenn ci ñoom ñu commencé leen a woo dans le cadre de l'instruction pour interroger leen dans le fond. oui ci procédure bu normale yëpp noonu lay demee bu ñu la jàppee détention préventive dañuy xalaat ne pendant que tu es en préventive dañuy mener enquête pour xool ndax liñ lay jiiñ yaa ko def wala defuloo ko. ci biir détention boobu dañ lay génne poser la ay questions dans le cadre de l'enquête. léegi yow ñu mën a jël des centaines et des centaines de jeunes yóbbu leen prison teg ci ñoom ay daan ay accusations yu 10 a 10. xëy un bon jour rek ne leen jël leen seeni mbuus génn. loolu bu nekkul insulte bu nekkul manque de respect à la justice lan lay tekki. daa déglu woo démb Maître Aïssata Tall Sall. non dinaa ñëw ci cousine Jacques Cham boobu. mais li ma bëgg a wax. mooy que Macky Sall ba muy annuler élection yi. moom moo taxaw mu jàkkaarloo ak sénégalais yi ne élection bi nga xamante ni campagne électorale bi suba lay tàmbale annulé naa ko. donc bu ñu demee ba moom ñu tegaat ko ci yoon loo xamante ni ça sonne mal à l'oreille président ñu tegaat ko ci yoon. bi ñu demee ba ñu tegaat ko ci yoon. ba mu jàpp ne la ñu ko wax dëgg la mais en toute modestie moom moo waroon a jàkkaarloo waat ak sénégalais yi. wax ak ñoom wala bu ñu demee bay génne ab communiqué mu nekk communiqué boo xamante ni moom moo koy def. moo tax man ma jàpp ne lii Yoro Dia wax ay dinañu conformé wu ay dinañu on a pris acte et on va s'exécuter pour man wax joo xamante ne lii la Macky Sall daf koo teg sur la table pour tout simplement am période d'accalmie maanaam période boo xamante ne nii tension bi nga xamante ne nii mu ngi ci moom. pression bi nga xamante ni teg nañu ko pression boobu dal di wàcc. d'accord. objectif u Macky Sall. ma wax ko ba mu leer. mooy 20 candidats yi nga xamante ni te mën nañu wax sax léegi 19. candidats yi nga xamante ni conseil constitutionnel tànn na leen 20 candidats yooyu 19 candidats yooyu. yooyu la Macky Sall bëgg ñu tëggaat. pour ñu tëggaat ko reprendre le processus. tout à fait parce que conseil constitutionnel li mu wax
xam nga boobu ba léegi man nangu moo woon a wax ndax conseil constitutionnel dañu nekk ci ay manœuvre ak Macky Sall ou pas. dama doon wax ne bu ñu demee ba nga xamante ni ñoom wax nañu parce que man j'ai toujours dit que le dernier mot ñoom Abdou Mbow bu leen neexee ñu nekk assemblée nationale di simbëg di def lu leen neex mais le dernier mot revient au conseil constitutionnel. ma ne ñoom bu ñu jëlul seeni responsabilité maanaam faillir par rapport ak leen sénégalais yi di xaar bu boobaa dinaa mën a nangu ne lii nii depuis le début lañ ko tëggoon. conseil constitutionnel lii muy def nii lu ñu préparé la loo xamante ni dañ koo planifier pour que effectivement bu ñu demee ba nga xamante ni génne nañu comment dire candidature Karim Wade. Macky Sall am fu mu sukkandiku pour ne annuler na élection yi. mais conseil constitutionnel comment dire décision bu mu génnee pour man li ci gën a am solo mooy ne candidat yi nga xamante ni arrêté woon nañ leen ñoom ñooy dem ci élection yii di ñëw. te loolu la Macky Sall bëggul moo tax ma jàpp ne conseil constitutionnel dinaa leen génneel dinaa leen jox présomption dinaa leen jox boog comment dire ay circonstances. de wala boog ma ne quelque part à 80% wala 90% ñu ngi ci yoonu droit ñu ngi ci yoonu dëgg li ñuy def ak Macky Sall li ñuy def nekkul lu neex Macky Sall. li tax nag ma def ci bémol dinaa si ñëw bu émission bi di waaj a jeex. mais en ce moment li nga xamante ni mun nañ ko nemmeeku ci seen démarche mooy que d'accorduñu ak li Macky Sall bëgg. d'accorduñu ci te li koy gën a wone maa ngi lay wax ne li gën a am solo ci seen décision bi mooy élection yi nga xamante ni Macky Sall daf ko annuler parce que Macky Sall sa seule intention moo nekkoon ñu tëggaat candidat yi. loolu rek moo nekkoon intention mu tëggaat candidat yi parce que am na ku bokkul mu bëgg forcément mu bokk. am na koo xamante ni bokk na. te daf ko rëcc. léegi nag naka la mën a parvenir fi ñu toll nii à rebattre les cartes ba changer candidat yi. mais ça paraît impossible ah. loolu la bëgg. léegi nu mu ko mun a amee. te comment dire bu ñuy analyser loolu. forcément dañ ciy dugal Ousmane Sonko. La dernière fois maa ngi tuddee woon live bi Macky Sall compte sur Sonko pour rebondir. léegi Macky Sall veut rebondir pour faire quoi. pour faire quoi bu bëggee rebondir c'est pour ñu changer waat la liste des 20 candidats loolu mooy intention Macky Sall. léegi nag naka la ko bëgg a amee mooy dugal ci Ousmane Sonko. ci biir candidat yi. waaw maanaam ñu ne ci seeni waxtaan ci seeni déggoo fexe nañu ba rebattre comment dire les cartes candidats yi nga xamante ni retenir nañ leen ñu annuler leen reprendre un nouveau processus boo xamante ne ni Ousmane Sonko dañ ko ciy dugal. d'accord ñoom loolu moo nekk léegi seen intention te soo seetloo bu baax mën ngaa wax ne Ousmane Sonko luy yoonam si lii. jox naa laaj. mën ngaa wax ne lu yoonam si lii. temps yi ñu nekkee ci dossier Sweet Beauté. ah. mënoon nañu wax ne dëkk bi tàng na parce que Macky Sall ak Ousmane Sonko ñu ngi jàppante. mënoon nañ ko analyser noonu de façon simpliste. tolloon nañ fenn foo xamante ni tamit mënoon nañoo wax ne dualité Ousmane Sonko ak Macky Sall ñoo taxoon réew mi nekk ci pëccëxoo. ba waa pouvoir bi di jiiñ waa Pastef ne ñoom ñooy nitu fitna yi que ñoom ñooy indi jàppal xulloo yeeg saagante yeeg jàppante yi ci politique bi. jàpp ne ñoom daanaka ñoom ñooy instruit bi nga xamante ni ñoo yëngal espace politique bi ba indi ci coow. xam nga loolu ko daan dégg. mais léegi bii ana lu ci yoonu Macky Ousmane Sonko. mënoon nañu wax ne Macky Sall gannaaw ba mu envoyé Ousmane Sonko en prison tas partem atteindre na objectif am foofu. léegi li ko dese mooy teg candidat am boo xamante ni élection yi di ñëw
moom la ñuy fal. mais léegi bu demee ba annuler élection yooyu nekkul Ousmane Sonko la amal affaire. normalement. il a affaire à tous les Sénégalais. parce que lu mu annulé nekkul Ousmane Sonko moo ko moom. yëf ñëpp la. ñi doon wàcce ci mbedd mi di manifester bu nekkee waa Pastef bokk nañ ci mënuñoo wax ne ñoom rek la woon. waaw parce que ça intéressait tous les Sénégalais te loolu sax moo ñu ci dugal ñun ñii. léegi lan moo tax. Macky Sall bëgg a ëlbatiku bëgg a ne comment dire lii di xew nii Ousmane Sonko am na lu mu ci mën ba ñoom ñaar suñu waxtaanee jàpp na ne li mu am dina ko bëgg li mu bëgg dina ko am. lan moo tax mu dugal ko ci. waaw moo tax ma ne la Macky Sall day compter ci Ousmane Sonko pour rebondir mais ci ginnaaw ab piège daanaka la ñuy tegal waa Pastef fi waaw ay d'accord. li tax ma wax loolu. expliqué naa sànq que mun nañu wax ne Macky Sall sénégalais yi la joteel dans leur ensemble. ñoom ñoo amoon élection le 25 février mu ñëw mu ne annulé na ko. waaw tey ñu ne dañu dégg que am na ñoo xamante nii jël nañ seen bâton de pèlerin di dox jàmm ci diggante Ousmane Sonko ak non pas ak Macky Sall non pas ak sénégalais yi nga xamante ni ñoom la Macky Sall xañ seeni élection mais pour discuter ak Ousmane Sonko moo tax ma ne Macky Sall lu mu bëgg mooy ci ay waxtaan yoo xamante ne nii nee nañu seq na ko ak Ousmane Sonko comment dire ci waxtaan boobu tukkee na fa ni élection yi mun nañ koo organiser au-delà du 2 avril. le temps de permettre à Sonko mu bokk. très bien mais xam nga boo nee Sonko mu bokk. Diomaye day génn. non da nga naan ñu tëggaat liste bi. tëggaat liste waaw ñeneen. te bu ñu tëggaatee liste boobu. Amadou Ba Macky Sall na la koy tegee. moom ci boppam mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar. moom Macky Sall moom Macky Sall mu nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar. d'accord parce que pareegul ci mbir mi te bu ñu bëggee suuxal Amadou Ba. ce n'est pas pour que après Macky Sall wutal ko beneen remplaçant boo xamante ni mooy doon son candidat. léegi ñi jàppoon ne moo tax may la sànq arrestation maître Ngagne Demba Touré bi. xëy na dina ma faciliter la compréhension. parce que man dama yàgg a jàpp ne Ousmane Sonko nekkul ci ay discussion ak Macky Sall. d'accord. man loolu laa jàpp. te li taxoon sama xel xaw a tey ci loolu. maanaam ma am ci un petit doute. mooy exilé yi nga xamante ni dañoo ñëw. parce que man li ma gëm mooy Macky Sall dafa comment dire comme ni ma ko waxee sànq pour rebondir mu bëgg koo jaare ci Ousmane Sonko. envoyé ay nitam te déjà sax le cas de Pierre Goudiaby Atepa. pour man ça mérité na ab analyse bu yaatoo yaatu. parce que bu Macky Sall toogee bu yàggul dara traité ko d'escroc. ba pare ñu ëlbatiku ñu ne kooku mooy dox digganteem ak son plus farouche opposant ça suscite des questions. bien sûr. léegi est-ce que Macky Sall ba muy traité Pierre Goudiaby Atepa d'escroc est-ce que nekkul woon comme d'habitude dans la manœuvre pour dugal ci boppu nit ñi ne parce que Macky Sall moom ku mu xas Sénégal dañ lay jàppee ku baax. léegi pour wax loolu ci moom ndax Pierre Goudiaby am loo xamante ne nii ñi muy dem di waxali dinañ ko ñemee parce que comprendre que nañ ne moom ak Macky Sall du ñu mburoog soow. bu ñu mënee résumer noonu. mais dans tous les cas bu nekkee Pierre Goudiaby Atepa ak Alioune Tine dañ leen a envoyé ci Ousmane Sonko pour ñu dialoguer. pour ñu waxtaan. je suis persuadé que ne du ñu ñëw Ousmane Sonko ne leen man waxtaanuma. au moins am na cër boo xamante ni jox na ko ñooñu. léegi nag bu nekkee ne ñooñu dañ ne ko lu ñu bëgg mooy dëkk bi
ñu waxtaanee ko parce que situation bi ñu nekk nii mënul continuer dañu bëgg nga waxtaan ak Macky Sall Ousmane Sonko ne leen moom il n'est absolument man sama waxu dem mooy sama waxu tey il n'est absolument pas question may discuter pendant que ay milliers de personnes nekk samay ñooñ ñu jàppale xam nga loolu bu na ko waxee noonu léegi ñële di wut lu ko neex dem ne dañuy ubbi kaso yi xam nga loolu bokkul ak dinaa waxtaan à condition que ngeen bàyyi ñi ma jàpp ñi ngeen jàpp comprendre nga bu doon noonu la deuxième bi la leen wax maanaam balaa maa waxtaan condition la ngeen bàyyi ñi ma jàpp xëy na ñoom Maître Ngagne Demba Touré dinañ ñibbisi mais li gën a concret mooy ñoom bëgg nañ lu neex Ousmane Sonko ba ubbi buntu yi ñoom Ngagne Demba Touré comment dire profité ci loolu ñu won leen ne nag Ousmane Sonko joxuñu ko woon garantie ñun ñoo bàyyi ku ñu neex te ku ci ñëw dinañ la jàppale donc deal bi claté na waaw daanaka léegi nag mu gën a leeral quelque part fi Macky Sall bëgg a jëm ak ñun d'accord maanaam élection yi bëggul mu am ci date bi nga xamante ni moom lañu koo fixé mooy le 2 avril su ko defee candidat yi nga xamante ni ñoo tax mu annuler élection yi duñ kenn ki dina bokk keneen ki du bokk léegi nag naka lay def ba ñu revenir aat ci liste boobu tëggaat ko waa Pastef ñoom mën ci ànd pour Pastef mën ci ànd ñoom ci seen entendement mooy que ñu ne Ousmane Sonko dina ci bokk parce que dugal ci bokkal fexe Ousmane Sonko bokkaat moo mën a tax ñu tëggaat candidat yi est-ce que comprendre nga bu nekkee Bassirou Diomaye la ñuy bàyyi rek mu dem y a pas lieu ñuy tëggaat candidat yi ñoom kañ tegoon la ñuy tegaat mais Macky Sall mi nga xamante ni am na koo xamante ni bëgg na mu bokk te moom sax boo moytul mu bokkaale li ko arrangé mooy ñu tëggaat liste candidat yi daal di koy defaraat léegi nag xam nga man moom nit ñi dañuy wax ay détenus politique ak yooyu mais man li ma gën a jàpp mooy ay otage ñoo xamante ne nii comme par exemple rek nit ñëw jàpp ku ma jege yóbbu ko fu ma xamul woo ma téléphone ne ma jox ma 100 000 pour ma delloo la ko ñoom caution bi nga xamante ne nii la ñu yaakaar ci Ousmane Sonko pour war a libérer ñooñu nga xamante ni ñooy ay ñoñom lan la war a doon. lan la war gage bi ñuy wax. ma ngoog mooy que Ousmane Sonko ñoom ñu fexe ci seen i manigance ba bëgg ko dellowaat ci carte gi Ousmane Sonko ak ñi mu àndal yi jàpp ne Ousmane Sonko la ñuy dellowaat dans le jeu alors que en réalité Macky Sall ku mu bëgg a delloo dans le jeu c'est un autre candidat. oui wala jëmmam. léegi nag loolu lu tax Ousmane Sonko waru ko xalaat a def. waaw te man gëm naa ne du ko xalaat a def. mooy que déjà Macky Sall moom moo jekkul. d'accord. moom moo jekkul. pareegul. moom moo am candidat bu ñu éliminé am keneen koo xamante ni bëggul woon mu bokk te bokk na. donc moom moo am ay jafe-jafe. du waa Pastef. léegi moom su ñëwee bëgg a comment dire ne jàmm lay woote. jàmm boo xamante ne ni daanaka mën nañoo wax ne moom moo ko xañ nit ñi parce que le 4 février bii passé sénégalais yi ñii dañoo waroon a jaar ni candidat yi la jaar na le ñii yor seen i sonorisation ñii yor seen i ndënd ak leneen ak leneen di tëgg. normalement dëkk bi amul woon benn coow. li tax policiers yi wàcc ci mbedd mi ku caravane ñu gazé la. c'est parce que Macky Sall moo taxaw à la télévision mu ne élection annulé naa ko. coow lu fi am ci diggante bi annulé naa élection boobu moo ko indi. léegi comme moom puisque il est coincé ba pare toll ci foo xamante ne nii daanaka communauté internationale bi
dañoo mës a sëgg ci lépp loo xamante ni mu ngi koy def. doo dégg amee États-Unis doo dégg France doo dégg keneen ñu mel ne comme si quelque part cautionné woon nañu li nga xamante ni moo koy def léegi bu ñu demee ba nga xamante ni ñooñu sax Macky Sall mënoon a compter ci ñoom commencé nañu ko tegal beneen discours bu bokkul ak bi mu daan dégg c'est que effectivement moom moo toll ci guuta bëgg ci génn léegi nag est-ce que Pastef dina ko permettre moom moomu di noyé wu Pastef dina ko jox loxo pour mu génn ci noyaadam boobu c'est la grande question moo tax quelque part xam nga alerte yi dina baax mais am na sénégalais yoo xamante ni ngay wax taxul ñu gëm il faut ñu gis résultat yi. D'accord. Malheureusement résultat yooyu suy am du neex daanaka ñu bëri parce que maître Ngagne Demba Touré suñ ko arrêté wuloon tey su ma toogoon fii di wax ci plateau bi ne Macky Sall ci naxaate la nekk Macky Sall ci manœuvre la nekk dialogue bi muy woote dafa bëgg a génn ci guuta gi. ñenn ñi dinañ ko wax comme lañ ko waxee comme ni ma ko xadi si laa doon waxee temps yii passé que dañu xalaat ne je suis parano. Oui. te pourtant parano wu ma. ki may analyser. ki may analyser ay jëfam. moo dul jëf loo xamante ne nii. dina normal. mooy jëf yoo xamante ne nii xëy na sax soo ko waxee dinañ la def comme ni ñu def Maître Ngagne Demba Touré mais dans tous les cas. comme que ñoom leeral nañu ne. mais pourtant ñu ngi wax pacification décrispation yooyu kon c'est que de non. non xam nga arrestation Maître Ngagne Demba Touré bi ça prouve le contraire. loolu tamit comment dire comme démb. maa ngi dégg xawma ay étudiants yu nekk fan ci ay. distribution ay flyers ñu arrêté leen. Khalifa Sall démb gazé nañ caravane am. comment dire Guy Marius Sagna la même chose te loolu yëpp xew. après comment dire appel au dialogue bi xaw ma naka lañ koy tuddee. ci la xew. donc mu leer na leen ne Macky Sall fa mu ne woon jógu fa. te boo gisee. quelque part man Macky Sall bokkuma ci ñi muy nax bokkuma ci ñi nga xamante ne ni ay jëfam da leen di bett c'est parce que damaa xam daanaka fu mu jëm te nee naa Macky Sall 12 ans yi yëpp ci période bi ñu nekk nii 12 ans yi yëpp li mu doon préparé mooy période bi ñu nekk nii tey. lii la doon togg. lii la doon togg. est-ce que nag dina togg benn mbir pendant 12 ans ñëw ba si njombaxtal ga am ay quelques jafe-jafe di ci génn ak li mu def yëpp pour ñu yegg si fii. C'est ça la grande question. Oui. Est-ce que Macky Sall dafa annuler élection yi avant boobu arrêté na Ousmane Sonko dissoudre son parti. yeneen scandale yëpp sax bëgguma koo citer mais teg na ay manœuvre am teg ay manœuvre am bañ ñëw ba si njombaxtal gi xam naa ne nag te maa ngi koy wax bu yàggul dara lii xew ni Sénégal loxo yàllaa ngi si. D'accord. loxo yàllaa ngi si parce que bu nekkee nit koo xamante ne nii dafa yor daanaka tous les pouvoirs ba pare. nekk ci société bu tudd société sénégalaise nga xamante ni ñu bëri mën nañu xalaat lii tey suba ñu xalaat lale parce que am na lu ñu leen jox nga nekk ci société boo xamante ni kilifa diine yi su leen neexee ñu ne dugg nañu xël ba parce que bëgguñoo xam lan mooy xew ci biti bu nekkee ne dëkk boobu yow Macky Sall bañuloo dara joxuloo sa bopp benn limite dem nga ba sa njobbantal ga la nga tracé woon yëpp mu am ay jafe-jafe pour sotti c'est parce que quelque part loxo yàlla mu ngi ci wax naa fi la dernière fois que bu ñu demee ba nga xamante ne nii Ousmane Sonko dem nañu ba jour bi ñuy xool candidature yi bosam nekk fa ñu naan
baax na wala baaxul maanaam miraculé la maanaam loo xamante ne nii normalement kenn waru fa woon a yegg depuis ñoom dans leur calcul février 2021 la ñu waroon daanaka pare ci Ousmane Sonko léegi nag at bi ci topp ñuy xool partem bi mu fi teg naka la ñuy fexe ba effacer ko de sorte que bu ñuy ñëw élection présidentielle xam naa ne man moom doonuma fi fekk bu ñuy ñëw élection présidentielle Macky Sall ay Malick Gakou ñoo fi nekk ay Khalifa Sall ay Bougane ñu ne sénégalais yi ak Karim Wade ñu ne sénégalais ak Amadou Ba ñu ne sénégalais yi tànn leen si ñi sélection la ñuy defal. c'est noonu la doon demee bu ñu demee nag tey jii nii ba nga xamante ne ni Macky Sall ak surtout fi ma expliqué ne fa la jaar yëpp ak Badio Camara nga xam ne depuis 2017 le 9 avril précisément la jëloon sa retraite Macky Sall jaar ak moom fu baari ba ñu ñëw ba ci ñobbatal ga kooku nga xamante ne da ko doon xàllal yoon bi institution bi muy diriger moom mënul am li nga xamante ni loolu la ci bëgg. donc moo tax ma di ko répété ki nga xamante ni tey moo soxla wallu moo soxla génn ci guuta du waa Pastef c'est Macky Sall opposition bi am nañu seen candidat élection yi fixé nañu ko nañu ca dem bu nekkee dafa am ci procédure bi loo xamante ne nii normalul wala dañoo gis ne organisation élection yi am na lu ciy sooxe wala dañu gis ne des na compromis entre les acteurs politiques loolu yëpp mun nañ ko accepter mais nañu dem élection ba fal un nouveau président kooku su ko neexee sax mu woote comment dire comme niñ koy wax defee dans les autres pays ay concertation nationale xawma dialogue national nu leen neexee ñu tuddee ko mais instant yi ñu toll nii te foofu laay ñëwee ci bémol bi nga xamante ni moo tax newuma à 100% que conseil constitutionnel dañu ànduñu ak Macky Sall bémol boobu mooy que ñoom ci seeni pexe bu nekkee ne Macky Sall li ko yitteel mooy mu rebattre les cartes ba ñu proposer waa d'autres candidats conseil constitutionnel li mu def nii mu nekk buntu boo xamante nii mooy permettre à Macky Sall pour ñu revenir sur ça maanaam mu ñëw wax ñu dans les meilleurs délais Macky Sall jàpp ne dans les meilleurs délais yooyu mooy délais yoo xamante ni mooy saa yu ma ko mënee organiser. su jàppandee rek. saa yu jàppandee ma ngoog ñu ñëw ba 2 avril passé ko conseil constitutionnel boobu avertiroon déjà Macky Sall tëbee fële ne Macky Sall puisque mandat am jeex na le 2 avril nous sommes forcés d'installer Mame Diop pour mu assurer intérim bi le temps que ñuy organiser yeneen i élection xam nga bu nekkee loolu am na forcément élection yi dañ koy reprendre. bu boobaa élection yi dañ koy reprendre. léegi bu boobaa Macky Sall mi nga xamante ni sa place Mame Diop jël na ko. il se débarrasse de Amadou Ba il devient candidat ba pare bu ñu tëggaatee élection yi bu ñu reprendre candidature yi. mu fexe Karim Wade bokk si. léegi su ko defee. kii féete nii mu des nag Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii ñoom bëgg nañu teg seen i pexe ba mu ànd ci ak ñoom parce que ñenn ñi dinañu jàpp ne comme que Ousmane Sonko moom mun na nekk candidat garaawul nañu d'accord ci li Macky di wax. parce que ñun Ousmane Sonko moo ñu intéressé. léegi nag bu boobaa. parce que mën nga xalaat ne Macky Sall lu mu mënti nekk ay pexeem bu tegee Sonko gañe ko. mën nga xalaat loolu. mais Sonko mën naa am ay jafe-jafe gañe Macky Sall wala Karim Wade wala keneen ku mu mënti doon. bu nekkee ne ñoom li ñu bëgg ci loolu la leen Sonko fekk si. comment. maanaam. ñu ne Ousmane Sonko d'accord na ci dialogue bi léegi dañuy repousser élection yi reprendre le processus à zéro ñu
ñu comment dire gëmloo ko ni reprise à zéro boobu c'est pour que moom mu mën a nekk candidat. lii xew mooy non seulement beaucoup de Sénégalais duñ ko pardonner. le fait que mu retourner waxtaan ak Macky Sall. mais également dañ koy boole dans la même catégorie que Khalifa Sall. ndax naa bokk rek lay wax. dëgg la. naa bokk rek lay wax. léegi nag bu boobaa ñoom xalaat nañu ne bu ñu àndee ak Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko d'accord ak ñoom ci loolu au moins électorat am dina effectif wu ba ñoom ñu mën ko ñeme à l'élection. waaw. moo tax ma ne Ousmane Sonko la mu def ca prison ba mënatu ko fa defaat. ka Macky Sall libéré ko ak ka Macky Sall ñàkk koo libéré la mu def ca prison ba du ko fa defaat. élection bu ñu dëgëree ci day am le 2 Bassirou Diomaye mooy sunu candidat. ba pare nit ñi jàpp ne Macky Sall changé wul fusil d'épaule nekkul ci dialogue ci naxaate la ne. nekkul ci accalmie nekkul ci décrispation. ci li mu bëgg mooy wut jàmm ndax bitim réew may ko jàmm. loolu lay wut. léegi bu boobaa la meilleure façon mooy dans un premier temps libérer ñu deful dara. des otages. daf ñu see wis sax nag parce que xaaju libéré sax ñi fa nekk ñëpp. ma ngoog rek lañ ci def. te mu permettre ma sax ma wax si tuuti parce que dama dégg yenn responsable ñuy dànkaafu les jeunes là naan leen bàyyi leen wax ji waaw. mais nañu leen bàyyi ñu wax. mais bien sûr dañ leen a war a bàyyi ñu wax parce que non seulement wax jooju contrairement ak ñoom li ñuy xalaat jàpp ne dina indil les jeunes des problèmes psychologiques et tout ça. pour man au contraire li nga xamante ni moo nekk ci seeni xol. loolu ñu extérioriser ko dafa baax. mais également dafa baax soxna Aïssata Tall Sall. ndeysaan une femme boo xamante ni. dama amoon beaucoup de respect. pour moom ma nekkoon fële université jiite fa grève ba gars yi jàpp ma tëj ma prison mu nekkoon sama avocat yi di xeex pour les droits de l'homme wane fa waaye fulla ak fayda gu mat sëkk ak bëri xam-xam gu mat sëkk. ma faa ko jàpp ne soxna si kat c'est une femme de valeur. mais tey te souvent li ci gën a doy waar te xam naa sénégalais yu bëri bàyyiwuñ ci xel Macky Sall suy def yi souvent socialistes yi ñoo ko koy defal. socialiste yi. wala ñoo xamante ni ñu ngi woon ci parti socialiste. ay Moussa Badr Bocar Thiam. ay Aïssata Tall Sall. ak ñoo xamante ni yàq nañ ci Abdoulaye Wade lu ne. comme ay Ismaïla Madior Fall. donc. santal bi moom. loolu nekk kii. mais pour man ñooñu dañ leen a war a bàyyi. ñu génnee li nekk ci seen xol. mais dañuy wax que c'est pour protéger aussi ñi génnagul parce que loolu mën na tax ñu gën leen a mere. nañ xam nga Sénégal quelque part moo tax jàpp bi ñu jàpp Maître Ngagne Demba Touré xëy na dina métti. mais ab dompat la. boo xamante ne nii dañ koo jagleel ñu bëri ñu nekkoon Pastef di nelaw jàpp ne. Macky Sall kat instant yi nii mu ngi ci yoonu jàmm. xëy na sax Maître Ngagne Demba Touré moom ci analyse am noonu la ko defee. mu jàpp ne Macky Sall mi si ay tàppal la nekk la preuve mooy dem ñu may jàpp. ma seexal leen sama bopp. ma ko mais daf ci baax ñu comprendre que tey jii nii plus que jamais la ñu war a gën a taxaw pour que Macky Sall fixe ay datu élection parce que lii génnee ñële fële pour man nekkul ci yërmande Macky Sall lañ ko war a jëlee. li leen di génnee fee mooy que defuñu dara. dañu war a génn foofu du seen place loolu moo leen fa war a génne te bu ñu jàppee ba élection yi am date bi ñu war a amee képp koo xamante ni yaa ngi fi nekk président de la république remplacer Macky Sall da nga leen di génne le plus rapidement possible parce que nañ leen téye teguwul ci yoon. mais c'est extraordinaire bu ñu lay expliquer yenn cas yi nga xamante ni kii day génn dem. marché fii kii génn am yenn yoo xamante ni mu ngi koy doxi ci diggante bi daje na ak benn auto police jàpp nañ ko dugal nañ ko fa mujjee na faa def 6 mois mujjee na faa def 10 mois. mais ni ramasse rek. mais ñooñu moo tax su ma déggee Aïssata Tall Sall maa ngi koy wax sànq mu ne ñooñu nañu xam ne bàyyeeguñ leen définitivement te effectivement mu am daanaka lu ma mën a waxee ab piège bu nekk ci biir. parce que ñëpp xam nañu ne mënuñu laa juger 2 fois pour une seule affaire. oui.
léegi bu nekkoon ñoom seen libération yooyu dañ koo jaarale si yoon ci beneen anam bu dul liberté provisoire maanaam ñooñu ñuy doon topp pare nañ si ñoom parce que wax nañ leen li ñu leen di wax mënuñu leen a woo di leen waxaat la même chose léegi xam naa moo tax ñu jël bàyyi leen noonu ñu génn teg ko tout simplement ci liberté provisoire boo xamante ne nee na procureur càmbar na ko càmbaraat ko mais dans tous les cas non seulement ñu wax circonstances yu ñu leen jàppee conditions yi ñu leen jàppee ak nañu fa nekkee woon non dafa baax pour que sénégalais yi comprendre parce que ñu bëri dañ daan dégg jàpp nañ ci mais mosu ñu xalaat ne détenus yi ñu ngi woon dans des conditions pareilles. léegi nag non seulement ñooñu dañuy mer mais ñiy dégg seeni récits également dañuy mer. léegi kan la ñuy mere du ki leen jàpp du Macky Sall. moo tax te man sax gëm naa ne lu Ousmane Sonko wóolu Pierre Goudiaby Atepa. lu mu ko wóolu. te tey Macky Sall mi traité Pierre Goudiaby escroc ba pare envoyé ko Sonko xëy na am na lu mu ci jublu. mais lu mu ko wóolu na jàpp ne Macky Sall élection yi daf ko war a organiser à temps. daf ko war a organiser selon le calendrier républicain. te bu demee bay bëgg a jalgati loolu war a jàkkaarloog askanu Sénégal. nekkuñu ne dañu ne quelque part waa Pastef kat bokkuñu ci parce que ñu ngi xalaat ne Ousmane Sonko ak ñoom discuter nañ ci. loolu taxawul ba ñu waree te leneen di war a tax pour man dialogue warul fee am mooy tout simplement que Macky Sall avant muy annuler élection yi dialoguewul ak kenn wala boog ñi ko neex la dialogueel dafa ne rencontré naa kii rencontré naa kii ministre bi ñu doon joxañ baaraam voilà ba pare la gën a garaaw mu rencontré ñooñu pour jël un décret illégal ba pare ëlbatiku ne li mu bëgg mooy dialogue maanaam mettre la charrue avant les bœufs léegi li nga xamante ni ñu jeexalee foofu à la place du dialogue li nga xamante ni moo war a am parce que conseil constitutionnel dañu ubbil Macky Sall ab fenêtre pour delloo ko cër bi nga xamante ni moom wàccoon na ko delloo ko cër bi nga xamante ni moom wàccoon na ko ne ko datu élection yi duñ la ko fixeel bàyyi nañ la nga fixé ko li ko war instant yi nii au lieu que muy waxu dialogue pour gagner du temps mooy consultation candidats yi nga xamante ni 19 candidats yi ku ci nekk mu recevoir la 5 minutes sax ëpp na kañ nga yaakaar ne moo gën ñu organiser date élection yi balaa le 2 avril 19 candidats yëpp buñ la waxee ku nekk jox la date nga jël moyen nga xool date bi ci gën a bëri lu muy ñëw def discours à la nation ne jour boobu la ñuy def élection yi mais boobu day fekk mu nekk Macky Sall bu normal bi. oui de bonne foi. mu nekk Macky Sall bu normal bi. mais Macky Sall bu normalul bi. lu muy def mooy gëmloo ñu ne mu ngi négocier ak Sonko pour waa passé bañ a wàcc si mbedd mi. alors que négociation amul. négocier pour manifestation yu ñu dégg un peu partout ñu koy woote waa Pastef bañati faa dem. te ñoom xorom lañ ci cin li. mais ñu génne leen ci parce que jàpp nañu ne période de négociation la dootul période du xeex. génne leen ci xeex bi ba Macky Sall comme en mars 2021 mu ëlbatiwaat carte gi. parce que instant yi nii wax naa la ko sànq bu amee ku ñu jekku moom la ñu jekku malgré que adversaire am yi ñu ngi prison moom mu nekk palais mais moom moo nekk ci guuta donc ñu yemale ko foofu en tout cas nekkoon na lu am solo man moom tey dama doon jàng cours spécial donc di jàngat boo xamante ni daf koy teg ci ay yu leer a leer donc on en profite Mame Birame pour annoncer waale suñu manifestation bi nga xamante ni le Front pour la défense de la démocratie fas yéene na ko amal vendredi. pour dire que inchallah à la place de la nation. di ci woo ñëpp nag instant yi nii moom amul seddal tant que Macky Sall fixé wul datu élection yi moom.